ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo gëmm naa di jeneer bisu naar bee waayal nisfu Shaabaan mooy guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo ay ca leen nanu waaj bis bi ñëw na waayal nisfu Shaabaan mooy guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo weeru Shaabaan mooy weeru yoneen bee waayal di wafaatu sama Cheikh mi di Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo nar bi yaa tax ba ñëpp ña ngay waaj waayal ñi ngi riir bëgg a ñëw guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo yàlla rek nga nu waat ak yoneen be waayal alxuraan nag sunnaay mbiru Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo yaa di xaadir yaa doonu Jeylaan waayal siru kuntiyu moo ne ci Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo bu ñu kenn wàllu bees dinu jaaxal waayal li ñu gëm mooy jàng ngale Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo jàng leen alxuraan te saxoo ko waayal di sikar bañ a raax mbiru Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo lamb naa ko ba daaj ko le 13 la waayal bumba dellu na booy fa Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo ana daayira yee ñëpp waaj leen waayal talube yi kunta ñoo bëgg Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo wa jamaa bi shabaab yu sawar ngeen waayal ay ca leen nan waaj guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo fédération daayira kër gi ñi ngi réunion waayal ngir di waaj bëgg a ñëw guddi Cheikh boo ay waleen nanu waaj nisfu Shaabaan alxamis le 13 guddi Cheikh boo AFCBD jekki waaj leen waayal andi leen addiya yi guddi Cheikh boo ay waleen
December. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. Jaaya Faal mi ngi waaj nara bernde waayal kon borom de kilangi guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. ba soldaar yi bay bu ñooy sécurité waayal farlu leen nanu waaj guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. bu ci xol bi rafet te mu dëggu waayal lu mu ñaan dana am guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. jëli leen wirdu xaadir amul ngaañ waayal ku ko ñam dootu gëj dëkku Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. sama Cheikh guddi gi na ma wan gee waayal yaa ma def werekaan ma di Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. masuma jënde leen sama paas-paas waayal duma wor duma raax mbiru Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. ku ma tooñ na ma baal baal naa leen waayal darajay sama Cheikh mi di Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. suñu porte-parole jiite gan ñaa waayal mooy Cheikh Al Khalifa surtout Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. Cheikh bu Sidil Makhtar Al Khalifa waayal ñu ngi xaar sa ndigal guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. garde du corps du Khalif ak a farloo waayal Modou An mi ngi waaj guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan wallaay alxamis le 13 guddi December. Bestenet Ndiassane TV DMTV waayal Sen STV ñi ngi waajal guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. The disciple of Jeylan Al Kuntiyo waayal Seyda Hafsa nanu waajal guddi Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. asaatiis yu nu am ñëpp waaj leen waayal baxsu leen te bégal gani Cheikh Ba. ay wale nanu waadiru sagan alxamis le 13 guddi December. madaaxun yi ci kër gi ñëpp ngay waaj waayal andi leen wayu bee
alxamis la gërëm guddi Seex Fall farlu leen weer wi dañ ci nangu ñaan rawatina bis bi tombeek guddi Seex Fall ay waleen nanu waa ni wa sagal alxamis la gërëm guddi Seex Fall njabootu borom Njaasaan ñu ngi màggal lu ñu am bernde ngir jëmmi Seex Fall njabootu borom Njaasaan ñu ngi màggal lu ñu am bernde ngir barke Seex Fall ku ñu ñëw ba ci yow du sa daraja nanga leen xoole rek jëmmi Seex Fall njabootu borom Njaasaan ñu ngi màggal lu ñu am bernde ngir barke Seex Fall ku ñu ñëw di la laaj du sa maqaama nanga leen xoole rek jëmmi Seex Fall njabootu borom Njaasaan ñu ngi màggal lu ñu am bernde ngir jëmmi Seex Fall